mbokki internet yi safoo seetaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngatu tey bi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. Moustapha Diop di journaliste ca Walf TV daal dinay àddu ci li nga xam ni moom moo ñeel journaliste d'investigation yi fii ci Sénégal moom nag nee na nekk fii journaliste d'investigation ci réew mi danger la ci métier bu méttee métti la ñu nekk te réew mi nga xam ne moom la ñuy dundee di réewum Sénégal nekk na foo xam ne boo fi exercer boobu lépp xeetu métier sa bakken mi ngi ci xottu gerte ndax nag nee na problème bi nekkul tout simplement parce que da nga di ab journaliste waaye ña nga xam ne ñoom ñooy incarner suñu ay institution ñoom ñoo nekkul ay nit ñoo xam ne dañuy dund lu jëm ci wàllum démocratie. tey jii bu fekkente ne da nga di ab journaliste d'investigation di nga dugg ci ay ruq yu sore nga daal di fay jëlee ab information xibaar boobu nga fay jëlijee ay risques yu bëree bëri nga ciy dund ndax kat am na ci ñoo xam ne seeni ay secret pare nañ ngir def n'importe quoi ngir daal di koy mën a garder te képp koo xam ne jug nga ngir daal di leen koy yàqal dinañ utiliser les voies et moyens nécessaires ngir fexe ba yow dootoo bokkuti ci ñi nga xam ne yaa leen di déranger. mu ne nag président Macky Sall dafa gën a ñoŋal lu ni mel mu ne ay jamono président Abdoulaye Wade bi mu fiy nekk démocratie amoon na ci réew mi liberté de presse amoon na fi liberté d'opinion itam mu ne Pape Alé Niang dafa am malchance tombé gouvernement bu mel ni bu président Macky Sall ndax Abdoulaye Wade moom c'est un démocrate te day def lépp lu mu mën kéemtalaay kattanam ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci wàllum presse bu bàyyi la nga def sa métier ca na mu waree. waaye nag ki nga xam ni moo di le président Macky Sall moom loolu fekku ko ci mu ne na fàttaliku kii di président Abdoulaye Wade am na ay jamono mosoon na fi di jéem a dàq benn correspondant bu RFI boo xam ne dafa nekkoon fii ci Sénégal mu ne loolu naroon naa jur sax ay problème diplomatique entre le Sénégal et la France naka noonu la Abdoulaye Wade jëlaat lépp teg ci suuf kon nag ngay gis ne journalistes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ñoom la ñu am fitu def yenn yi ndax kat boo demee ci yeneen réew yi journalistes yi ils sont bien protégés surtout nag les journalistes d'investigation nga xam ne ñoom dañuy dugg au fin fond de tous les dossiers daal di fay jëlee ab xibaar boo xam ne mën naa jëriñ seen askan waaye itam mën naa ñoŋal lu jëm seen démocratie ak itam seen développement. ndax lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum luubal ak scandale yoo xam ne mën naa dugal ci dëkk bi jafe-jafe mettre que dans le chaos ñoom dañ ciy teel a jug ngir daal di informer la population bu ko defee ñoom ñu xam exactement qu'est-ce qui s'est réellement passé ak yenn solution lañ war a jël par rapport ak loolee nga xam ni ay jafe-jafe la ci seen ab réew moo tax kii di Moustapha Diop mu ne nag dañ bàyyi journalistes yi ñu def seen liggéey ca na mu waree ndax ñoom kat bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ñoŋal lu jëm ci wàllum démocratie ci am réew te itam ñoom dinañ génne ay xibaar yoo xam ni dina jëriñ bu baax a baax seen population te itam dina permettre ñi nga xam ni ñoom ñooy gouverner à chaque fois lépp lu ñuy def rek ñu leen di sóoraale ndax buñ ko deful journalistes yi dinañ jël seen sutura teg ko au devant de la scène sénégalais yëpp di ci teg seen bët te loolee dina nekk loo xam ne ñoom du leen arrangé te du leen neex waaye nag li nga xam ne moom moo di métier bi Moustapha Diop nee na lu dangereux goo xam ni tey jii yow boo koy def surtout fii ci Sénégal sa bakken mi ngi ci xottu gerte boo moytuwul ni ngay xëyee dem liggéey ji noonu nga nar a wàccee dem tëddi kaso loolee moo nekk Sénégal moo tax nag il faudra que ñu am benn solidarité boo xam ne dañ koy am autour des journalistes d'investigation et des journalistes en général waaye itam ñu am loo xam ne dañ koy imposer fii ci Sénégal ci képp koo xam ne daal di ab njiit nga daal di respecter li nga xam ne moo di liberté d'opinion respecter li nga xam ne moo di liberté de presse. Pape Alé Niang li ñu ko téye teguñu ko fenn taskatu xibaar bu tas xibaar ñu téye la ndax da ngaa tas xibaar loolee Sénégal dong la am tey jii bëri na fi ay journalistes yoo xam ne ñu ngi ci yeneen ay télévision yàq nañ lu mel ni xeme nguurub Sénégal exemple kii di Aliou Sall nekk rakk ci président Macky Sall benn journaliste bu nekk ca BBC moo génnee woon wàllum 6 000 milliards yi nga xam ne moom lañ ko jiiñ ba sénégalais bu nekk naan kan Aliou Sall suñu ay 400 000 waaye ba tey gisoo ñu dem jëli ji boobu les journalistes gisoo ñu dem téye ko gisoo ñu jàpp ko li ko waral du lenn lu dul dafa nekk ci dëkk boo xam ne dañoo am liberté de presse te bépp journaliste boo xam ne mi ngi def ab liggéeyam day am source yu leer nañ génnee ko teg sur la table te boobu ba tey gisuñu kii di Aliou Sall daal di koy weddi te mënu koo indi beneen firnde boo xam ni moom preuve yi mu indi daf koo gën a leer loolee dafay wane ne journalisme d'investigation dafa nekk lu am solo ci am réew te dafa nekk loo xam ne dafay dimbali réew mi à ce que képp koo xam ne yaa ngi doon def loo xam ne scandale la nga daal di koy arrêté laata muy génn di fuité nit ñi di ci teg seen ay bët loolee mooy li nga xam ne moom mooy Moustapha Diop li mu yëkkati ci ay kaddu mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax ci suñu àpp Sénégal ndax suñu réew mi kat ñun ñëpp ñoo mën a ànd booloo daal di koy defar te lépp loo xam ne ñeel na wàllum journalisme war nañ koo protéger waaye itam président Macky Sall war naa xam ne réew mi réewu ñëpp la réew mi ñëpp ko bokk Sénégal gi
amul kenn koo xam ne mën nañ laa bàyyi nga fiy def naka sudul noonu te kenn du ci wax ñi nga xam ne nag ñoo di journaliste yi loolee moo di seen ab rôle loolee moo di seen ab liggéey seen liggéey mooy ñu fexe ba bépp sénégalais ak foo mënti nekk nga daal di sentir sa bopp ci réew mi seen ab liggéey mooy ñu fexe ba bépp sénégalais ak foo mënti nekk ñu sentir la nga xam ne moo di xibaar bi nga xam ne moo war a mën a wàcc ci réew mi yëpp te ba noppi itam mu nekk xibaar bu wér te wóor xibaar boo xam ni kenn xamagu ko ci dëkk bi ndax kat journaliste bu demee bay informé day informé ci loo xam ne kenn xamagu ko waaye nag joxe xibaar bu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ba noppi taxul ñuy wax ab journaliste moo tax nag journaliste yi dañoo war di dem di fouiller journaliste yi dañoo war a dem di gëstu di xool exactement ce qui se passe par rapport ak état bi ni muy doxee ak na nga xam ne noonu la ñuy doxalee suñu ay institution moo tax nag Moustapha Diop ne nañu bàyyi journaliste yi ñu def seen ab liggéey kii di Pape Alé Niang dañ ko war a libérer le plus vite possible ndax foofu du place am foofu nekkul fa nga xam ni moom fa la war a toog ndax nag place am dëgg mooy sur le terrain wàcc ci terrain bi dem defi ay investigation indi ay xibaar yoo xam ne képp ku ci teg sa baaraam siggi xool xam ne kat lii muy wax ni lu wér péng la loolee mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar par rapport à un état qui est démocratique loolee la ñuy xaar par rapport ak doxalinu le président Macky Sall moom moomee nag ñu ci bëri ne nañ li nga xam ne moo waral lii yëpp lenn kese la mooy wàllum 3e mandat ndax ay Pape Alé Niang ay Moustapha Diop ñoom ñëpp saa su nekk li ñuy indiwaat mooy texte yi nga xam ne ñoom ñoo régir suñu ab constitution bu yooyu les textes nga xam ne lañ ca wax dafa leer nañ ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs ici au Sénégal ñoom ñëpp nekk di ci wax di ci def ay gëstu di indi ay xibaar yoo xam ne arrangé wul le président Macky Sall ak ay ñoñam moo waral saa su nekk dañuy gis benn violence verbale bi benn violence symbolique bi même sax ba ci violence physique boo xam ne day am ci diggante journalistes yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi te takk der yi ñëpp xam nañ ne ministre de l'intérieur moom moo leen yor loolee nag mooy wane ne suñu Sénégal gi ñàkk na démocratie waaye président Macky Sall comme ni ko Moustapha Diop waxee lenn kese moo ko yitteel te moo ko ñor mooy wàllum 3e mandat parce que bëgg na koo def ndax ay député am yëpp ña nga ñëw fële ci biir assemblée nationale di ko wax ba ci ay ministre am yi ñëw foofu war a présenter budget di wax waxi 3e mandat comme ku ci mel ni Abdoulaye Seydou Sow ak ka nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang Farba Ngom moom kenn waxaalewu ko ak ñeneen ña nga xam ne ña ngay jaar ci biir hémicycle ba foofee nga xam ne fa la ñu waroon càmbaree ay jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy dund waaye ñu def ko langum politique def ko foo xam ne pour xastante la foo xam ne pour yàqante der la te loolee lépp nekkul luy arranger Sénégal ndax loolu soxla wuñ ko fi ci réew mi moo tax nag ki nga xam ne moo di Moustapha Diop mu ne journaliste yi nañ gën a investir ci seen liggéey waaye nañ ci gën a teey te def ndànk ndax kat nekkuñ ci dëkk boo xam ne lu la neex def ci wàllum journalisme te dara du la ci fekk ku weddi laajal Pape Alé Niang may ci si bi xotaan moom ma nga xam ne liggéeyam dong la def teg lépp sur la table alors que ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wax na ko ci conférence de presse am bii mujj mu ne Pape Alé Niang liñ ko jàppee man maa ko njëkk a génnee maa ci njëkk a def conférence de presse kon pourquoi pas ñu ñëw jël si ma man en tant que ki nga xam ne maa ko yóbbu bureau doyen des juges daal di koy teg sur la table loolee itam dañ leen si defal ab jàngat bu ko defee ngeen gën a comprendre lan mooy relation bu entre Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang ndax ñu ci bëri yaakaar nañ ne Pape Alé Niang Ousmane Sonko moom lay liggéeyal moo tax nag Moustapha Diop kàddu yu mu wax yu am solo la te nañ ci bàyyi xel te xam ne kat journaliste bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy développer am réew ndax kat xibaar yi muy génne am na solo lool pour ñu mën a ñoŋal suñu ab démocratie waaye itam ngeen ñu préparé wu à ce que képp ko def scandale ñu daal di koy lijjanti bu ko defee suñu alalum réew ñu daal di koy teg ci ay loxo yu wóor mbokki internet yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor